Le chauffeur demandel ma arrêt waay. Hey, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A, B, C, D, E. Ah, dena waay dena ay waay dena 300 000 dem na waay ay yàlla bu mu nekk dëgg waay non lii ay gént la maa ngi sama biir kër tëdd di nelaw ndumbe yema ma xool ndumbe ñeppati ma xool ndax damay nelaw ñeppati ma xool ndax dëgg la kon géntuma booy bi yóbbu na samay 300 000 nii waaye maa bañ duma ko nangu wala police laa mu ñëw def constat duma fi bouger te defuñu constat yow suñu borom man mi di sa jàmm maa ngi lay talal samay loxo di la ñaan yow mi nga xam ne yaa am doole yaa mën yaay def maa ngi lay ñaan xale bi ni mu tasee sama yaakaar sàcc sama xaalis bi maa ngi lay ñaan yàlla na waga kosa boole ci biir buy daw te arrêté mel ni robinet nag sulu gëmal yàlla nag xanaa li di 300 000 rek déedéet loolu dafa ndaw léegi yàlla maa ngi lay ñaan booy bi yàlla na oto ndaraan caterpillar buy posé 200 tonnes jaar ci kawam waaw après mu jeex foofu amiin non yàlla suñu borom nag war a woon bàyyi booy bi muy jël samay 300 000 de non booy bi duma ko bàyyi ak yàlla loolu dafay yomb xam naa lu may def comme que xamee naa ko sama kër laay dem jëli sama bazokaaba sama mëq doom nga laay jëli ndajub kanam borom moo koy fajal boppam booy foog ma wëri ko Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant matricule 259 F10 30 à la recherche d'un jeune homme coiffure dégradée taille à peu près 1,70 m t-shirt vert jean bleu avec un sac à dos noir doit être capturé mort ou vivant en avant soldat mission commence tànk ci suuf jaan ci suuf boo yow tey foo jaar ñuy tase avant la coucher du soleil yow dootoo ko defati soo duggoon ci pokotaanu gaynde sax dinaa la loqati génne la yow booy